mu nga ca kaw la ba tëdd njaaxaanaay na jàpp njaamuram Seydou ni ma ko mere. yooyu de waxuma danga kaa mere xuma mere ko njaaxaanaayam ko dina ci jóg ñoqale ba ca digg la ndax may na dëgg neexut amul seral yow may kii li nga ko may dafa ëpp yow mën nga góor takkal la ñaareel ne ci kër gi di def lu ko neex te ndox yu tàng yi ne fi diw yi ne fi nga war ko ci xëbal ba fu mu toog di yeccati yow de barkee lant bi su ma doon man joo gis bu doon man la borom da koy def wala mu ñàkk koo def waaye mën mii place bi nga nekk ma fi nekkoon tey an ba dégg Souleymane bi dootu ko defati ndax yow yaa ko may ni mu nekk may fii amul seral gis nga góor bu la wutalee wujj amul seral amul jaay galaas danga koy lijjanti danga koo war a lijjanti mooy dëgg yow lan ngay toog di xoolee dafa war a yëngu kër gee war a yëngu nekkoon nga fa kat ay daal moo fa nekk tamit gisoon nga de waaw def nga fii fee moom yow noppi sa wala dëkk kër gi war a yëngu mooy dafa war a yëngu de dafa seet dangaa seet dangaa war a yëngal gësam jéeg da yëngal maa la wax lii na yëngu lii laa bëgg boole ko fas sa kanam fasal sa kanam façon wuy ma xiir gaa cay dal na ca xiir ba daal bu dadalee rek nii ñam sax yaay bànni te doo bànni lekkate yow 15 mois ma fay ay ay donc yaa ngi toog ay entraînement laa jóg amul dara mbaa yaa ngi ci jàmm rek alhamdulilah jàmm yàlla na ñu jàmmal waaw man jaar fay na nga def yaa ngi ci jàmm ana lamp yaa ngi ci jàmm waaye yow démb xaar naa la ba sonn joxal nday tuuti asib bi mu indil ma ko wuyu ma jëlal taxi ni ko ca yomb dugal ko ca bu ñëwee ba fii ma fay ko te ñetti mbër yooyu ma doon waxaaleel kaw ci sa buntu kër ba jox leen 25000 boole leen ci ndax ñu mën ñu koo jàppal bu baax dura ci dégg nga waaw jeena ñoo ngi lay xaar léegi wutal taxi léegi bul fàtte ni 10 litres la woon nag 10 litres asib la woon dégg nga waaw nan lay gaaw merci. jongo ma xanaa da ngay raxas douche nga ne acide bi xanaa pour raxasul douche dafa am ku nuy sang man de barki yàlla dégg nga ma damay bëgg a jommi ci biir kër gi bu ngi jëndoon barki dem bu ngi mag yi ñu takke xar yi bu ngi mag a mag waaw buum yi lu ko fi wuy ma maa fee yëngu nga yii gisoo xalaat damaa teg ndox mi rek mu abale buntu bi mu ngi koy si yëm bu yàgg bi jëndal dugal ko ci wàllal gi laa génn day dafa koo yëngal ba may pat may xam naa ma xanaa dangay raxas man ko dafa am ku ñu koy sang jàpp sama njaam man de gis nga fi nekk nii dootuma ko maye ci dara ndax bu amulee jàmm ci kër gi bu demee ca kër ñaare ba du fa am jàmm lu mu ko doyee lii la na saf rek fii daal bul mayee dara xam nga man damaa defoon boo defee sax dañ naan ñoo ko komplo wala dara waaye yow daal nañ féetewoo baxal geeg tàngal gi rek moom xam naa ne moom du am jàmm fii jàmm moom du te man fu mu jógee ci yow bu wiraasee fu ma fekk fu ne dina mel ni kete ne ñaaf lii la rek bu doon góor gu takk jabar ñu tong-tongale ko nii ni nagu dëj wala nagu ngénte jaaxi dootu takkat waaw loolu la de fa nga jëm sax doo fa am jàmm dara lañ ko doo fa mas a am jàmm man daal sama fi nekk nii léegi damay tëdd ba xaaj bi guddi nelaw wëlbati bu mel ni kuy gént matt ko wala léeg-léeg nga ni bëreet mu teg ni dangaa yor rab da nga jàpp si kii wala nii ko nii bu dëgër nag ay mooy indi ñaa lii lan la xanaa man te di ko def suñu ko rabi lii lan la xanaa man te di ko def suñu ko rabi lii lan la xanaa man te di ko def boo ma nee na nga def moo kajoor di wax bawal di wax boo mënul na nga bàyyi kajoor di wax bawal gis nga def naa waaw ñes ma may leen bi tas rek tu tugg dëj way Samba naa gaañu
lii laa def. waay def nga. loolu ma gisee nag. ah jéeg macha allah. ndeysaan. taakalla. ñeef. waaye bi si jàmm. sa caaya baax maa ngi ne wàccoo yoon wi. Serigne moo fi jaar. yii Serigne jaayal na la. def na ko 3,50 m. Serigne def naa. Serigne moo fi jaar. Serigne def naa. jaar. macha allah. waaye toj nga fii de waaye nag dinañ wax ak yow biir. waa jàmm. ndax nag étudiant yam ngañ. ah. dugal fi nag 1 million yoo xam ne dañ koo naanee ataaya wut tax nga nu yow. yaa ngi dégg yow iPhone bi ban ko waxee yow ba léegi foo nekkoon. waaw maa ngi si rek. déedéet boo ci nekkoon indil ñu ko xam nga nag yaboo ñu te mosoo noo yow. nga boo gisee sax ñuy négocier ni ak dina tëggali kaw la ak dina taasu la ka wayal. 1 million yi fi toog ñu ciy tàqamtu ko te boobu ba léegi bàyyiwu. looloo tax. yaa ngi may dégg. iPhone bi nag boobu ba léegi ñoo ngi koy xaar gisuñu ko. iPhone bi nag ñetti fan laa la may ngeen iPhone bi duñ sa morom ah. pourtant maa ngi si rek. boo ci nekkoon doo ko indi. man daal lu ma daal mooy. bëkk démb sama tante moo ñëw ba suñu kër. ne ma dafa am problème bu 200 000. ma ne ko nag amul benn problème am naa fi 400 000 ma coppati 200 000 jox ko. waay Samba waaye yow iti jaaloo coppatee ak ku la coppati loo ba ngay coppati yow yaa ngi nekk si sa kaawu dajale woo di jël la nga dajale di coppati pour la moo ma jaaxal di. sama mbokk la daal dafa soxla woon ma jox ko. yow xam naa soxla woo yow soxla woo yow nekkoo ci problème boo war a lijjanti yow ngay faj problème mu jàmm. yow bee 1 million dafa manqué woon nga dem lebale jëli ji ko étudiant ku la lebale loo yow ngay dajale motuloo goo looy leble. damaa waaw ah. am naa sama jabar. ana jabar. lii nag xamul ana jabar. am naa fi jabar. ana jabar laa la wax. 1 million. amagoo jabar de. ci say nopp amagoo jabar. li nga fi joxe suñu ñàkk mbootaay la mën a jongoma waaw. te naa nañ ko amagoo dara. lu leer duñ doon boote Amina loolu rees na sax bu ko sax waxati gis nga loolu nga di ko wax muy jëm kaw sax da lay ubbi. bu yàgg. fi mu nekk nii yow na nga dajale 3 millions premier cadeau. parure en or ensemble. teg ci iPhone 12. ak nag yi ñu war a rey ci xew mi xam nga mbi xewum pël moom day riis moom. ak 1 million yi ñu war a séddale ñoom bàjjanam. kon mu ngoog leer na. 1 million yi séddale ay bàjjanam. nday yeeg yooyu ñëpp ñu war a ak yéen waaw. ñaareel ba mooy yow ne woon naa la heure bu fii ñëwati yéen ngaa naayoo dara ndax say goro. doo toog ak ñoom ciy neen. dëgg la. ñetteel ba mooy ne woon naa la semaine bu jot denu yónnee maa ngi may mii ku nekk juróomi junni dinu dugalal crédit ndax nag yaa bëgg suñu doom. yaa ngi dégg. te defoo ci lenn loolu fu mu tege. ndax comme que kër gi dugal nga fi mu ne 1 million. xam nga nekkatul ay caaxaan. te mbokki Amina yi ku ne nga fi taseer. te 1 million kat du ay caaxaan ci mim réew. yaa ngi dégg kon nag war ngaa mën a dugg fi mu ne nu la neex ci kër gi. maa ngi si de daa ma tagul rek. daa ma tagul. wuy ma nag di seeti sa ay goro te yóbbu woo dara baaxul de loolu da day umaate loolu xale bu góor da koy bañ. mooy dëgg de jàmm xéewal. te liñ fi wax na nga gas ba mu xóot bu mu senn bu ko waxtaanee kenn ndax dalay tojal te nar laa yàqal sëy buñ koy waajal kenn du ko waxtaanee. suba mën naa fi ñëw añ si. déedéet ma ngay màmm di yow. da nga fay jënd ravitaillement ba di fi añ si. moom. bu étudiant mi nag amul fit. kii la jëndoo saako ceeb jëndoo 5 litres d'huile bëgg a añ si. waaye ndaw si yow nag jar ngaa waxal nag. kii de dañ koo may benn ba ñu bëgg a wékki 32 daanaka. waaw may waaye gis nga étudiant moom sànnee ñaari maraakisam yow tiitoo. man benn bi ci sama kaw la nag man ay réem ba jàpp sax ma moom fi mu nekk ni tege na ndeysaan nag am na jabar bokk na ci kër gi waaye ñàkk xam moo bari yaakaar de. yëgul ne Amina kenn waaye nag man daal mbir mi dama toog ba ci yaay di ci xalaat. waaye nag comme que signature amu fi. joxuñu kay bi signé wuñ def nu dara yoonu police mën na cee bañ a am. police lu mu ci def ñoo ëpp laa meñ. man de ëpp ma laa meñ. laa meñ kenn fekkewul kenn ñëwul kenn tinu. ba pare sax nag entraînement yow lu mu fi dugalu fi dara nag. ñoo jox ko dugalu fi dara.